waaw mbokk yi nekk ci Uras-ul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di jégalu ci xaw a naaje gi ay gan rek moo ñu xaw a téye ba ñu xaw di naajawaale mbokkam docteur bi nag xam naa ne ku jara ñaanal la mag daal bu demee ba mënatu la dund gi ko gënal juddoo ci am réew màgge fa jànge ca réew ma ba amee diplôme war a servir sa réew ñu bëgg laa dugal ci ay tappale ak i diil ba egg ci yow mënatuloo am dalu xel ci réew ma. lii moo leen di xamal ne li Yonent bi waxoon ne bu ñu demee ba mujjug jamono àddina kenn rekk moo ci am jàmm waaye ku dul moom doo am jàmm. ka yor ay xaram ak i nagam ay gëléemam ak i mbaamam gàddu ay baasam di ko baas ci àll bi di sàmm ay nagam ak i juróom direct meew ma di ca naan di ca ut barca lum dundee kooku rekk mooy am jàmm. waaye àddina yegg na fi nga xam ne tey ku la ëpp ay diplôme moo la gën a ñàkk jàmm. xool nga Papa Alé Niang ay diplôme la am doon journaliste anamu mang ca kaso ba. xoolal Cheikh Omar Diagne professeur la ay diplôme la am mang ca kaso ba. seetal Abdul Karim Gueye sama doom ay diplôme la am mang ca kaso ba. waaye demal Jolof nga gis ña yor seeni yet topp seeni nag di sàmm ñi ngi ci seen jàmm. Yonent bi waxoon na ko noonu la bu ñu demee bu mujjug jamono ku ngàbbu yetam jiital ak juróom di yendal ak a fanaanal topp xur yi ak ndox yi di sàmm yi jofal di dund ci la muy sàmm rek mooy am jàmm waaye ku dul kooku doo am jàmm. foofa nag egsi nañ fa léegi. man de dama yaakaar ne dama nekk ci ay nelaw dama yaakaar ne daal ci ay nelaw laa nekk. man daal xaw ma ndax damay nelaw xaw ma ndax maa ngi xool ndax man daal yaakaar naa ne ku ma dig fa ku man daal ku ma woowoon waaye nag xëy na daana fi am xëy na siiwalikaay yii moo amul woon ba nit ki bu jàqee buy waxoo ñu dégg ko xëy na waaye lii daana fi am. xëy na daana fi singili nit ci ne ko di nga tappale tey ànd ak ñun ci tappale tey mbaa ñu jëlale fi tey mbaa ñu taxaw la temm xam naa ne nag muus moom boo ko dee tànc ba ci miir dalay wokk mbaa mu attaqué la. nun dey noo ngi ñaan jàmm ci réew mi waaye gëw ma ne réew mi dana am jàmm nii réew mi demee bu demee ba daj fépp ba ñëpp énervé comme ni ñu énervé woon ci corona bi ñuy tungungal nit ñi ba nit ñëpp énervé danañ bokkandoo ñëpp jaay seen bakkan. man de jamono ju nekk damay wax ne du ma wàcc cib tëli ndax yaara tax du ma wàcc cib tëli. bu fekkee sama wàccee cib tëli ñu rey saa morom ma triande toog suñ kër kooka dee perdi du ma wàcc cib tëli. su fekkente ne sama wàccee ci tëli bi ñu rey ma ngeen ne sagee dee na ngeen toog seen kër du ma wàcc cib tëli. ku dem bay jaay sa bakkan na nga ko jaay ci lu ko jar bu la wóoree da nga koy waxaale di ko xàcc nag c'est pas l'appel nga di ko jaay. te àddina egg nañ fi nga xam ne lu fi waaye bëgg bu la ko sa bakkan mayit waxuma rey nit nag nga nangoo dee ba am li nga bëgg daal taxaafuuna al mawt wal mawtu xayrun lakum min al fitna. Yonent bi nee na da ngeen a ragal dee waxul da ngeen a ragal rey nit da ngeen a ragal ñu rey leen te ñu di leen rey moo gën ci yéen ngeen am fitna. loolu mooy taxawal ne man lii mënuma ci wéy buur boo may bàyyi ma boo may rey nga rey ma dee nga des àddina. loolu rek day mooy li nga xam ne ci la nit ñi mën a jaar tey am liñ bëgg. mun te nekk nag ndax intérêt yi ñu bari dañ cee nekk. man bu fekkee ni sama intérêt ci sénégalais yi la nekk bu sénégalais yi jógee ne dañuy dee bi ma ne déet bu ngeen dee dootuma li ma bëgg dootuma ko am di ndax man li ma bëgg yëpp ci yéen laa ko aj. xam nga am réew moom bu dee gétt gu ñuy rat sàmm bu nekk ngàbb saw yet bu gétt gi ne dañuy jóoru géej sàmm yi dañuy taxaw ne déet bu ngeen jóoru géej kat bu jant sayee duñu rat meew. sàmm yi rat nag
te duñ sàmm duñu xont daa bari ci réew mi yal na yàlla tënk ci sellal